donc j'étais obligée que de se tourner que de venir vraiment à Rennes. Je ne prenais pas beaucoup vraiment parce que pour aller au jour tout le où est le gym mais comment hein avoir pas besoin d'un bon café c'était Olivier donc c'est le voir à malheur donc on a long à dire à Chafi Massi Ah, bien sûr, je suis en forme. Je viens de me réveiller comme ça. Je sais que l'on doit voir ni colon dans le cinq colon, je sais que l'on doit voir ni mon nom. Mon dieu, je vois le dire, je vois que tu es là, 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 à part ça, correct, tu es là. Mais, il y a un peu de temps. Je suis là, je suis là, direct. Parce que problème c'est une vie, bien une problème c'est nous sommes connus pour l'indi, l'indi en cas de problème pour nous fournir quand on doit faire direct, l'outil n'est qu'à être intéressé de la faire. Voilà donc, il y a un cas qui s'est un cas qui n'a pas été géré, il tenait bon cri, mais même si les cotons ils m'ont eu pour n'acheter le cri car il est fric, de l'homme à l'homme l'on dit ça l'auront ça. L'outil Marie. Ai orul un pic ce fi. Ei, papa nu mă bucur, mă bucur. Cum ai avut asta? Problem pasia. Yo, nimic aici, nu nici noi. Mă jur nu bine, nu bine. E de pericolia. Pentru că si până cu burămă, nu cum să zic că tu e perici în crem, inc. Și inc. Ba mă nu e că s-a tăiul cu ele, nici în cuvină, nu s-a tăiul cu ele, oar. O iră în alomă. Încă rucă mea în siră oar. Să zic bă, n-a fără. În colomă? Mi în colom de ce mă siră oar. Nu tăia. Ce ce atâi. Perici vori colom de unice. Mă mă nor colom. Mă ulei lungă, gim ură perica. Am siră că toc, n-a căsă. Nu tăia. Voilà donc nous allons dire comme à Chafi Ngendale Ngoupé Ngendale Ngouro rapport sexuel Ngendale donc Ngendale Ngouro rapport sexuel biñu mébé ci poum té à ci poum té ka ci poum biñu ko ko lo wono mak à ci poum biñu ko ko lo wono mak té voilà. Voilà, donc c'est ça. Assez pour que vous me que l'eau nous donc, pour vous, on cache la lingue, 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 on voilà, donc, on cache la ngien do non ci tima kamiso konta ñana tima ci tima mon do koy parce que abibe ya ro koy to ko ngien de yo da ci ko rewini ngien non kor goro direct different façon parce que akara pat non ndiak ne mo bi ngi tangi jonne apo bu ci programme hyperiki oui oui la am pom ci programme même sim carton cham ndik je ko les ke tanou les wala ke timo ka grand bu ke je ko les ke tanou na li foulari foulari yi foulari rafali yi nga jëm tanil korba am ba manel ink ntanel wala lo mondio korong les ko ci ki ya ne pumu ne bni mu ko tano lo war ana jepe
yow yi periki ñaan apana pana ci programme mo oru ci periki i men ko wala nga ngi mi la Isabelle Maleno i periki men ko wala nga ngi mi la metti Dakar bu ñu bokku ki ji ba ñaan i koy bu ñu gije nga moto ni bu gije nga moto o leer ba bandi wonko do bandi bari fi ba jamintrol di ben bu ko ci pande ane bi mi yoko yow periki ñaana abu ko sax na do ngoro pakaro ko ngeen ti jona ci do seul fecciar ana ci fe yow u cepeng wi a turi ben u cepeng wi yenk no ngalan ti ñaanu nu wa prutu lu ngon toka ka u cepeng wi para ñaan ka ta ngalu len aba jamint bu jamt ci bu ko ci bu jamt suma ñaan ka jikunu ko ri benen ñaan ka jikunu ko forcer tem ye parti ci bu jamint aba jamint lu periku awu jamit puri ki ñaan ba ki ji pulu moto ci pande até ana puri kur lu ci ko ci non seulement banda ci programme ana boté ana bandi am ñu ñé nako sina ci non pour ni gri grand ya fo koron abi nek yo puri ci ko ci li nga woron ko ñun ñi sa mo pëng ko ndib ci au champ de ndukene tomber ro ñaka andu ko nacc ko tem ani reese de yeug bossa ko ni jama jakko andu nacc jeew ko de sim man jakko ab yeen waaw anyo ko de jess rek man jakko de sim man jakko cium aba lenci an jeew ko kele am de ko mu ci perikri ka ciuro ngano ciere ñen do yeen ci direct bi dem bi ji ci yeen di ko ma ndi mon do direct bi dem bi ji ci ole ko ñi ngali ñi ki timo bi ngal bu ñi ko robbu ngal saka ci kom ponku ci ko ponku ben ndi ka ci ke intéressé rend ko ñi ki jëndu waré ndi ka u jik wara ci ndi ko wut ha am na jodi na li yu police ndago yi legi ay sacc ngeen wa ñu ma jaxu kiru ke si ba ki je mbandim jek ci perik ndi am jeng yoonu ku yandu koy me ko ma asi gunnim da kabnim ko lu periki ni ki te teri geru koron ko bandi ki jek mo periko sere mer ko maro ko kije te put nam igo ki ji periga ndi bari rangi sa ki ji perik ma sere asi periki ni rangi karbe be men ji di mini nyang ki ju urena sa ro par anga ci jodi nga fe sama perik o nya kan wan ci ko ci u pani ni ngon ki nan jikri wakol man ente bu ñaan ci ñun joon bu ngi jëwé jëk roon ci bu ci ci ko amo ta ñew ko na né ci ba ñakku yinde nañ jakku ko ci bu ngi yow na jëk yi péri ki bocé ki yi nga jëre ko rop ko de rico té da nga la ci lemp di péri ki ndi ko ré ka ba ma ma joon ñi ngali ko ci bëmb jiñ ci jiñ ci fi nga la yépal né ma ma ni ko roocé ma ñu puri pu na ci ngi kër ka fi wonindi boîte makise ya jindi ke jekel ko ci nitel ke pim tapi ke ke ci mo kongi ke ci tu mais ma ñoko ro effort pro direct bi ñim pourir bi pour lelon ka namu suma ñaanandoy pourindi ba ni pour nga comprendre ko ma c'est parce que mu ka fi pourindi o ñom no jew ni parce que babru ko ngal kër ke sokki ñe o ni ki pourindi internet mu ka fi ti mana ro war mu ka fi roink mu ka fi ba mana ro war mu ka fi ki chef bi o chef ru ko jek kum ku ñink akabi ki chef bi akabi krobi ñi nak ndo ci ko babo ci ndax ku ñi ci ko korro té yo mbon kéri o ñaka no andu ko jëc ko ci ndu ko ko bu mon ko wa sax ñi no mon ko wa mon ko wa té o na mu ñi ci ñi ni o ci makk ñi non wa fe ni non les simonde parce que mon ko wa ja ça m'a fait super mal satch ngene ay satch ngene wa ndiagoy mom ay satch lañ ndiago mom bu len pondu jomene satch nga dig ma fay parce que nim do ñaawnu malum katchem kaprim mon djobu je kindu ko wela ci koccum sa nangam tanon day ko si ko njulta ninu yin kriink yi kar baral ta tandem sama grefa dig ma ko fay to tandem anjul aya por lañ jor mi sene ci melen ci nankor ba njul mon ko est ce que ci koy ke sok lu ko ne koy ma menu tem programme ji amna wi ci lonk na ji na abi baye ma jono ko sivriro mais ko teno du et cetera kawin direct re ni mbenul ma jono ko teno anjo nam ndekul teni mam be ki winem yonk mburu ndeko to mburu no programme grefage ro leer jabay anjo na pati ngati
un bi mel bon greffage ana jeen greffage 150,000 la ce def ayo 150,000 la jeen wa d'ailleurs ne plus la jeen ngay ko ma ci nimé cross vidéo pour remerciement anjour jara leer ci ana jeen 150,000 la jeen de greffage anjour ah ne jeen wa anjour fekk lool la amu problème ko souci ko mon joon kaat problème illo ni ci ko ci me jeka tem ñu ko rew jeko lako greffage mu ci rete am peu ni jeunk o djikana ñu ci gisa nga frande am peu ni jeunk fa ci ñu ñi ko jënd ngone han jé expliquer na jën bon souci encore bon kay anjo mon kéré bu ñene na 100 ci 50,000 don avé mo mi doona té am na jël 150,000 ya ñene ana yeen ko 150,000 ko ba andu yepar na ko ci naati ok si yo merci am barono yo merci ni ñu jëme ko ni ro joom ni ñu jëno ñu jër ka ni jër ñu lu xoru ndi kol ana si dika len ci ngam par ngir ngam para ci ngi wiñ kan do jëme ko ngal bu ko ba ñaan mo do jox diklaron ko nu mo ñoo bu ko ci pandu police bu ko ci pandu police bu ko yoko bu ko soko ka cadier judiciaire bu ko ci pandu police ki ci jere ni no o ñakkat bu ko ci pandu police en ni no nga la joxa yakam ka kaya ban mi jene ba ni ni jungal na wolen di carré la en ni ni di fay lan ko lan parce que ko je carono ci lu lan di na no ko je o le gan ya ban ni parano no lu way parano ni carré la ka ca kaya lemp té il faut djungari ndu way kër ngeen ñu de prison et le siwel la unim ka tun cham ka wel na koy ka ndiaké gi péri wutan un ka tun cham wi ki wel ni péri wutan para yindi pati wa ka ci wel yeneen ko ci jiba ni ni ndi problème donc ba mo la mais j'aime pas trop la lumière bi rewini mi ka ka non ma perigri na patri gene se anwa pa beno ro buru ci pengwe wi ñi pono non konté mo jukko am pentan jom am pe ni liben bi ñi ngal ku ci bu pon to ñu ko unim ne mbé ko am kaati bi lesu du ko single les ngongi suma ngi les sink ci de ku les ba monor ko ci wuj ko ci gitani wuj ko ci té wu ci normal ma ba jekin nu carboni nu té na ora para ay adu ku yow ku yow koy mem pourir ka welol wi yow ma wi pourir ci ku welum pourir wi ci ko ka yow ele siwe te ya grane bo bokinde na pas jew ni ku kusuli ku kusul lingin lingan ci riko e ci koy minirim capriul ma ene lo wate ngoro kan gum tu nyuruwa ba sumal do ko fi ku so ko kul ku ku sin me fi kuma ndik puril wala la muti ndik ku su ko ba wala ni lu mpani ya ko len ko ni mo ni lo je ka ka tenen ni lo menji mo je jaral ci yaro parce que mbim yaro lo mbim nyaka nanu mero wu ci du ñakam ana wuli ni numéro na wuli ni numéro ni di ci bu lingi tu asi neere wa bo an yool ndeko ten maam ci kor wi ni ndeko ten awi ba yam de ki no parce que sim do ci ko tenen akru wi ni akku te ko ndiki ji ndiki ya ki de ke greffage abu ko sak bu kay jam tanaru do ka do mbere ni natiru nu karwo ni nu ci terero te ni no ma terich parce que je ripkel ko koro upo walu takal de kacha ngalu lemp ol ko singalam silima jekena tima ka taybas ngal ka tima ka taybas esme indi po jaba kacha ba kesme Oui, je suis en caméra. Je suis en train de me faire un peu de temps.
nangala ci ni wut ajje ku yow ko ku yow ko impuriri pour lokko ni se wona terel yi meeng ka ci jaral yi ni ko lon di or go sim di ko ci pen ndu ko mu rew la ni non li ben yi ci da len ci ne ne yi bac ni ne ko ngam plank ne ki ke sa fi vreme na ko tinke ci ne ci o a pe vreme bo ne ko pe tinke ci da len ci ne ko ngam plere yi ci yi do roso ni bi ñu ci ci pen o ci ci pen da len ci ko wa ko ko ngam ple ci len ci ne ne ka ko lu ngam ple ne jëm ci perikri ben ni bil ka ngam plo nem tum ka pe wana no no mo jo was ngi renu mal boy ah da parari waraj da parari te bu nak ngal ko mo yow la ni nga ko jotti me ko man tan na nga ko jeje kona kay woni timo kona kay woni rew nga na jakku na barare bi ka pesa romane ngalu le rim bandi ko to lu ci jeng pou gep pou gep ci bon recipient pi me bon ko may ko ci wono mane soit ci bidon soit quelque chose yu me ko ma asi ko ni gana ka jakkom pou gep ko nga ngro mane ka jakkom pou gep ci mane ko ci wocho ko sumon ti jung ko pou biron di ko tom tour lu mane mena recipient bi ci wono ko jakkom pou gep mane pou gep koy ko nga ngro mane bak tout soit c'est un bidon on kay pou biron ka pek lemi soit c'est un tank pou ting ka jakkom pou gep parce que nous avons la chance de nous pun mia mi ñaani ñaani yi ñaan ci na kaati mi ci punam du wi ju kay ci mu keur fuppal fu ko ga ciup ma kay ko kay ko yoy grefas bu kay ki ju nurul lu mi ngi taaje nga wanc du bales rom di ras koy ndiotum ko biu ndiotum ko ponu ngri adje jikrin adje jik bu ko jekurin bu ko cipando police wala ngi min ngi taaje mu wanci ngi jengum ko sa nako wela ri ci polonko ndiotu lu ko rum min ngi taaje wanci ngi cengo bu ko jeku ko yontari police en ni musa di gamé wuri machine wi double sam dom double sa wonte misran ñentere na bu direct mis papé crayon na crayon ka bay iga ci ga ganjumbo mis bam papé papé ke ruwa di kayo ma u crayon asi ñu joge ko jeen ci ko nu crayon ka pokul ma man cañ donc asi pu jende ko ci min ko lon wi ci kaati ko bu ñene ri ka waro mu ci mu waro baba bu rin karang ñeba ko dina ndion ko sare ko jekul ko ci ribe non nak ki wi ndu ji ng ko di len ko ma ka waran ko ñu im kaati bam kaati ñi ñong ko ri ko jekul ko ci ribe ñi ngi keri ci ko ci kacu makias mama juga nu parce que konteks ri ñi ñaka na parce que ma kaka ñaka na koy ñka ma on tube mbi diñ ci yete konteks ri ñkari pi ñaka na a concerner u chepeng mi ça veut dire que sans u chepeng mi ñi abibe ya ñi mon pourri ko direct sans u chepeng sans u chepeng wi ñi di re ñi mon ro direct nga lu ci ke espérer ko ro direct ima fi jow no bu guro direct bu kay ko yoy ni tima on konta baba nyan kay wat tenen a jop ko tima ko tima ko ni ni am pagay ma re tenen bimbi bin cheri c'est parce que man ka koro sensibilisation concernant péric ka ron ni mbink man jeli ko ma ron na cheri bu moy ah dem bin tima wi o sarwe tin tan on konte kati sa tini zeko ko namo to ji sa ko to re ko tok tok kati sa te en ko e mina e mi ko to bia ko to anyen ti mo ko
anji krono ko direct ansi atum de ko tonji atum buri ko tor gar ni ka bande ko ba manar ko tum boto ko tinji nyaani jim bim na bonko on kin ka bon ko nan Isabel bon ni nyaani jim ti ko wa ba nyaando tande mun nim ci gi ke mi sa timan un kapirik to on di bien un ka ci pirik wutan ki je ku les ke tan di bien un je pri interneto ka tan un kolar inglesa bur ngi tan tan ngi ingles tuti ko ite ye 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 rafi era era ye mara poko da poko lon ko poko karema da poko da poko rukusi yoni na man ka ya ci ko tan ndiki yoni na man ka fa ya ci ko tan yoni no man do yenk yoni no man jowu yoni no ci ba ki yoni jekil no mo bu karami no parar man ya ko me ci koy way yoni ko par bu ge no no me ci ko ni yoni ya ñaan ci ko yoni an ko ma ci ndu ko ndu ko mundu ngi mengi kuma yowul da ñaan ko ci ju nurul do mbera da ñaan ko ci ju nurul ha bu ci fandu ye ci pour de prison ci di ni ni problème konta koy ci di ni ni problème ci di ci ni problème di ba ñaan problème ba té ko ci ni ko la Isabel Maleno ha mu min ñu ta jang waan biu gëno ko jëf ko ci polo ma ingala ci favoron te ma sirba ñaan do ko ñindi abar ci tar na ñir ci tar ko para ma gëno ko ngoma ñu ma jako ngali fa ko jako ndigno bu lelo man ci dug lelo ko ci na ko ci ñan jako ha ma lo mo ndur na para problem ci ko ci ko ci na fa ci ñan jako ni jëf ngi jëna karu dem di ñakam ma on ni mbandon ko to ni nu ko ñak na na fa na jako ci tri benul on kontra wa sumu roncha uni ni ni ko nyaka nana ko tukri beno ci ma ko ko nyaka nana ko tukri beno mon pusa ta ay yo ni rawando ki to wodi ni ko pusa ti mon ko wa putta ko ko mo sentin ni parce que c'est ni man jeron ko ko je ndiago ro fe na ndiago ko ci na ndiago fi rech ko nyaa ani ko wa ku jaxako ma bu ko jeewé abi beugum joon ma jaxko na ninkk ngon dum ko ñewé o mo sina patina pink an sero baye rewé ino ni ci gollum lewi ko ne no ana poche la sanji lu di kriwti kriwti ko ci ana ci non ko ka Come on.